Alassane Ndoye depuis 2009 ba léegi nguur gi mosu ko gagné si benn élection waaw département bi rural Alassane Ndoye dong moo fi des si maire boo xamante ni bii moo des PDS ñi si des ñëpp daw nañu dem ndax ragal dañ lay xuppa jox la mbaa ñu xëppale rek ñaar yooyu fi nekk ñaar yooyu nag jàmbaar dëgg moo koy dékku ñu xuppale nga jël mbaa ñu xëppale nga daw loolu nag kenn mënu ko defal Alassane Ndoye xam nga système bi ñu ngi si mooy kenn ku nekk da daan dem ak boppam foofu la daan jaar dugg suñu diggante gañe yi loolu la ñu xam nag ba tax ñu def coalition. enjeu yi mooy sàcc la préparé te loolu ñun xalaat naa ni duñ ko nangu parce que nit benn yoon nga ko mën a sàcc du xam foo ko sàcc waaye boo ko sàccee benn yoon xam na ëllëg fi ngay jaar pour sàcc ko coalition bii nag bu fekkoon ni bii ku xam Macky Sall xam ni coalition bu mel nii foogu ko woon kenn mën naa ne sax sénégalais yu bari fooguñu ko woon mais loolu nag boo ko xoolee ak élection locale yi passé nga war a xam ni Macky tiit na parce que boo xoolee département bi ni mu bindoo Thiès ville gis ngeen li fa xew ni ñu ko fa def waaye gis ngeen li mu ñu gagné départemental waaye xool ngeen Alassane Ndoye mi taxaw bi mu ñuy dem local départemental àndul woon ak Yewwi ngeen xool ñaati waa la Alassane Ndoye am Yewwi wàllu 36 000 voix lu mu raayoo woon Yewwi 6 000 voix mais ajouté ko si nga set kon loolu ku ñu ni ñooñu ànd nañu war ngaa tiit te bu soobee yàlla bu nu fi yàlla bàyyee Macky moom pare na bu soobee yàlla yonent bi dañuy sàcc élection yi man dama si am ay preuve ndax jandeer ga ma dëkk man gis naa président bureau de vote yi nga xamante ni bii moom moo ko désigné indi ko fa suñu xoolee rang bi nii mu wóor ma ni ñoom ak ñun ñoo dëkk xam nañ ni rang bi Alassane Ndoye la ñuy wateel parce que ki mu fa teg moom xam na ni Alassane Ndoye xamee jandeer ni la xamee jandeer xam nga nan lay def bi mu gisee famille Thiombane xam nga nu mu def dafa décoller fiche bi nga xam ni famille Thiombane gépp fi la ñu nekk mu décoller ko teg si tànkam soo ñëwee di vérifier ba leen ne nekkuloo si fichier bi boo doon vérifier ba suba doo gis sa tur te boobu fiche baa ngi si tànkam ma ni ko yow sàcc nga faral fiche bi fi la famille Thiombane nekk loolu nag dafa yaatu ci façon yeneen façon yu ne nag loolu man maa ko fekkee man message bi may wax mooy jàmm yàlla moo koy maye mais jàmmoo nag ñun ñii noo koy sàkkul suñu bopp kon moom mi nga xam ni moo jiitu moo war a jëkk jàmm moo tax ñu wax jàmm ak jàmmoo jàmm yàlla moo koy maye jàmmoo nag ñun ñoo koy sàkkul suñu bopp comme moom moo jiite su fekkente ni ñàkk jàmm mooy tax mu jot réew mi ñun dañ ko si fekk si ba jot réew mi doo réelu si jàmm moom xam na loolu dañ koy gagné bu soob yàlla ndax jandeer ga ma dëkk de man moom laa gën a maîtriser man bu fa amoon fukk du fa am juróom te man maa leen ko wax fii bu soobee yàlla département bi comme ça boo xoolee tey jii ah porte à porte bi ñu def rek war naa de yaakaar parce que ñëpp a sonn te ñëpp la ñuy yeew bu mu kenn mënatul dem léegi nag bu ñu jógee pour yeewi leen dama ne ku ñu dem pour yeewi la fekk nañ yaa ngi seet nuñ la yeewoon pour nga dindi ko ñun dañ ñëw dimbali rek nga génn dem sa yoon looloo fi ne salaamaaleykum wa rahmatullah. Oui, c'est Birame Souleye Diop, tête de liste départementale de l'intercoalition Yewwi Wallu. Nous sommes aujourd'hui ici à Noto pour lancer officiellement le démarrage de notre campagne. Oui, Noto Diobass, bien sûr. Nous avons été depuis ce matin ici. Nous avons fait beaucoup de villages. Nous sommes rentrés dans beaucoup de maisons. Nous avons beaucoup échangé. Et le but est simplement d'apporter la bonne information, mais également de présenter peut-être le programme de législature que nous voulons apporter au niveau de l'Assemblée nationale. Donc c'était ça les grandes étapes de notre travail. Nous sommes en fait dans la dernière ligne droite de la journée. On espère la terminer comme on a déroulé la journée. Je veux juste rappeler que nous avons entendu les gens du pouvoir dire qu'ils veulent se battre pour gagner ces élections-là, pour asseoir le troisième mandat, la troisième candidature. Donc, c'est une œuvre de salubrité démocratique, de salubrité publique, que de se battre et de remporter la victoire afin d'éviter ce que nous avons combattu en 2012, ce que dans tous les pays africains les gens combattent, qu'un homme qui se prend pour le tyran, qui se prend pour le dictateur, qui se prend pour l'aristo, ne nous amène pas dans des frontières qu'on ne peut pas maîtriser. Donc ça, c'est un des enjeux. Le second enjeu, c'est qu'aujourd'hui, l'Assemblée nationale est devenue le siège de la grande délinquance.
Et quand je dis l'Assemblée nationale est devenue le siège de la grande délinquance, les faux billets, on les entendait dehors dans les offres de l'actualité. Aujourd'hui, quand on parle d'actualité politique, c'est des vendeurs de faux billets, c'est des vendeurs de passeports diplomatiques. Et un député appartenant à leur coalition a même déclaré que les vendeurs de chanvre indiens se cachent au niveau de l'Assemblée nationale, sans compter qu'ils ne payent pas d'impôts. Donc ça, c'est une totalité de délinquance dans le siège où l'on sécrète, où on protège la loi. Donc ça, c'est le second enjeu. Le troisième enjeu, c'est aujourd'hui, l'Assemblée nationale a pour mission de contrôler l'action du gouvernement. Aucune enquête parlementaire ici, quand c'est contre un homme du pouvoir, n'a été faite. Les seules enquêtes qu'on connaît, c'est des enquêtes pour faire tomber les opposants. Et pour le reste, il n'y a absolument rien du tout. Et le dernier enjeu, c'est, comme nous l'avons dit, restaurer, faire revenir le gouvernement au niveau de l'écoute du peuple. Parce qu'il appartient à l'Assemblée nationale d'entendre le gouvernement, de poser des questions écrites et des questions orales, et les amener à apporter des réponses. Voilà combien de temps que nous n'avons pas eu de ministre présent à l'Assemblée nationale pour répondre à ces questions-là. Voilà un peu en fait les travers que nous avons. Donc nous avons aujourd'hui l'envers d'une Assemblée nationale régulière. On se bat, nous, pour restaurer le blason de l'Assemblée nationale, pour retourner dans les chantiers de la démocratie où l'Assemblée nationale assume son rôle de voter les lois, de les proposer, parce qu'ils n'en ont jamais proposé, de contrôler l'action du gouvernement, de mettre en place des enquêtes parlementaires. Ça, c'est le combat que nous menons. Nous le menons dans l'intercoalition. Comme vient de le dire le doyen, je pense qu'il y a quelqu'un qui est très stressé aujourd'hui, parce qu'il pense asseoir sa troisième candidature. Je ne parle même pas de mandat, parce qu'il faut d'abord passer par le Rubicon du troisième mandat. Je pense qu'il a, c'est vrai, le Conseil constitutionnel, son 4e militant, pour faire ce travail-là. Mais nous allons veiller à ceci, en vrai démocrate, prêt pour mener des combats dans la démocratie et dans le respect des institutions. Yewwi Askan Wi et Wallu. Oui, mais bien sûr, vous savez, on doit toujours s'organiser. Il n'y a pas meilleure chose que l'organisation. On s'organise, on est présent dans tous les centres de vote, on est présent dans tous les bureaux de vote, on y met nos responsables, des gens qu'on ne peut pas retourner. Parce que ça ne sert à rien d'amener quelqu'un, de payer un 2500, qui avec un 5000 francs retourne sa veste tranquillement. On va asseoir la surveillance du vote sur la base militante que nous avons. Et je vous assure que ce qui s'est passé pendant les élections locales ne se passera plus jamais. Et surtout pas pendant ces élections départementales, pendant ces élections législatives. On sera là pour assurer la surveillance du vote. De fraude, il peut y exister, il peut en exister toujours. Mais en tout cas, ce ne sera pas dans les portions que nous avons connues lors de l'élection. Quand les choses se déroulent normalement, personne ne conteste la victoire. Quand la victoire elle est franche et claire, personne ne la conteste. Nous sommes, nous, des démocrates, nous sommes, nous, des républicains. Si dans les conditions normales de température et de pression, donc dans les conditions de l'expression démocratique, dans la transparence, nous perdons les élections, nous allons féliciter le vainqueur. Mais ce n'est pas pour demain cette victoire-là. La victoire est à nous, Inch'Allah. waaw man maa ngi tudd Aram Ndiaye dëkk Kër Moussa nekk investi au niveau du département deuxième sur la liste départementale. man de sama ambition mooy fexe ba nga xamante ni li nga xam ne moom la askan wi soxla ñu taxaw ci fas yéene tamit li nga xamante ni moom mooy itteb réew mi ñu taxaw ci dindi li fi nekk ndax dañoo wax ni politique autrement te politique autrement dafa wuute ak politique bi fi nekkoon. ambition boobu moom bokk na ci li ñu am ñu jaar bi egsi fii nag moom dafa fekk ñun dañu nekkoon femme de développement parce que yàllaa ngi dogoon ci loolu lañ doon yëngutu ba lii yëpp egsi ci nag ndax développement dafa yaatu ñu ngi woon ci lépp lu nga xamante ni itteel na askan wi waaye lépp lu nga xamante ni dafay suqali jigéen ñi ak njaboot gi loolu moom nekkoon suñu objectif ñu ci yëngutu ba yàlla dogal suñu parti ñëw muy le parti de l'unité et du rassemblement le parti PUR moom bi mu dikkee en 2017 ci la ñu yàlla dugal nag ci politique te ku ne xam na ni PUR bi mu egsi en 2017 kenn dootu ko woon laajte ndax gis ngeen victoire bi mu am loolu nag moo ñu boole ci politique dëgg yàlla waaye nag lu jiitu loolu tam fekk na ñun comme ni ma la ko waxee woon sànq rek femme de développement la ñu woon di ànd ak ñëpp nag ci terrain bi